dëgg la réew mi fi ñu toll nii soxla nañu ndimbal. defe naa borom réew mi ci boppam wax na ko njiitu réew mi bokk. moom ci boppam xamle na ni réew mi fi ñu toll soxla na ndimbal. gars yi pourtant avant muy soxla ndimbal soxla woon na ko bu yàgg a yàgg waaye fi mu ne daa raw mais avant loolu di am fekkoon na lislaam ni dimbalante leen ndax amul kenn ku soxlawul ku la dimbali. kenn rek moo soxlawul ku ko dimbali mooy suñu boroom. bu ma dee lim elie ma ne fi naan Masamba soxla na dimbal ma Demba soxla na dimbal pour yéeg bi gën a gaaw damay jël rek ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni yàlla moo jël loxoom teg ko moom ci boppam dafa soxla ndimbal ndax du yàlla. te bu ñu ko dimbaliwul woon l'islam bi du àgg fii mu àgg tey. waaye dañu koo dimbali bu demee bay bëgg a jaaxle rek xool Babacar ni ko maa ngi ci sa wet maa ngi lay épaulé. mu dem bay bëgg a muy mag mu rafet xel. Omar ibnul Xattaab doon gore gu am kartan te ñime te mën a xeex teg ko mbagg. Ousmane ibnu Affan doon mag mu yor loolu ñime koo joxe ne ci gannaawam. Ali ibn Abi Talib doon xale bu bari xam-xam lool nekk ci wetam. waaw gaay ki yàlla teg loxo ndax yàlla teg ñépp loxo waaye ki mu ni nag wallahu yaasimuka min annaas maa lay musal ci nit ñi ba kenn du la mënal dara bu jógee di xare ji yàlla ni ko subhanahu wa taala gaa yi nañu bootu ci sa ginnaaw ànd ak yow waaw kooku comme moo soxla ndimbal ñun niti kese yi nu ñuy def waaye gaay dimbalante mënul am te déggoowuñu bennoowuñu li ma jaaxal nag leen rek la mooy weeru koor Sénégal dinañu dimbalante de macha allah dem nañu ba léegi sax am na lu xew loo xam ni man miinuma ko daal laa wax mooy lan di yalwaan ndimbal pour dimbalee déggoo ma de dëgg la yaa ngi ci tali yi oto bu romb nga yalwaan nga gaare oto yi léeg-léeg sax nga tardeel ko waroon a teel a àgg ngir lan sarax leen ma saraxe man de xaw ma ci lislaam fu ñuy yalwaane pour saraxe xam naa daal ku ne ci jafe-jafe jullit yi daje ci jàkka ji wala jullit yi daje ci jotaay bu mel nii daal di laaj waaye nag baare yoon yeeg yooyu ngir joxe boobu xaw ma ko waxuma nag baaxul mais man xaw ma ko waaye dama ni li ma bëgg a wax rek mooy weeru koor moom Sénégal dinañuy dimbalee waaye dimbalee gaay nekkul weeru koor rek de déedéet du janvier rek de du février rek de du ramadan rek de du shawal rek de du jumaadal ula rek de du jumaadal saani de du rabia rek la ñuy dimbalee de dimbalee dañu koy soxla di janvier au décembre weer yëpp bis bu ne kenn ku ne war ngaa mën a dimbalee ndax ku soxlawul ndimbal amul. dëgg la xaalis man ngeen defee ni Mouhamed Jibril Kabongo mii MSFG bu doon moom rek moo fa nekk di relire di génne di lem di paqueté di aggravé di jaay nga defee ni dina àgg fee mu àgg déedéet gaa yi ca wetam ba ca kay bale bu fa newul woon moom mu bale kon day am kii bale sax moo waral patron ba balewul kon dimbalante day am yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko ci alquran gaa yi yàlla ne wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alismi waludwan wattaqullaha inna allaha shadidul iqab bu ma koy wax day léeg-léeg bu may ñëwal aaya alquran ka tëdd ca néegam mën na ni seen affaire la ñuy defar waaye waxu yàlla la doonte suñu affaire dina ci baaxe nag gisaan yàlla ne waay dimbalante leen alal birri ci mbaax Abdallah Fall dimbalil tafsir Abdourahmane Gaye ci lan mooy ci defaraat comportement Chérif Mami dimbalil tafsir Abdourahmane Gaye mooy ci nan ci defaraat jikkoom Baba Tall dimbalil tafsir Abdourahmane Gaye ci lan mooy lu mu dépensoo Xaali Gaye dimbalil tafsir Abdourahmane Gaye ci lan mooy ay mbubbam jeex na te war naa dem émission abal ko mbubb mu dem te ñëw taawanu alal birri dëgg la wa taqwa ak ragal yàlla dimbalante leen ci ragal yàlla mooy lan jotaay bii yow ñëw nga fi ay samedi yëg nga ni boo fi ñëwee di nga yokku sa digganteeg sa borom dina yokku sa cofeel ak rasulillahi dina yokku ngay dem yow Ibrahima Kane woo Muhammad ni ko kaay ñu ànd ndax xam nga ni Muhammad bu ko ñamee dootu ko bàyyi kon yaa ngi koy dimbali ci taqwa muy ragal yàlla dëgg la